jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Rewmi Média TV. projet de boulette maanaam bul yi nga xam ni jigéen ñi dañ ko doon jël di ko jëfandikoo wala leen sax ci jigéen ñi di ko def ci seeni fes ngir am ay taat wala sax di ko def ci seeni taat ngir am ay taat yu gën a kawe. ca tribunal de Pikine Guédiawaye accusé yi di wéy ci turu Mati Mbaye, Pape Ibrahima Gueye, Seynabou Gassama, Bintou Diouf, Alima Sow, Alima Fall, Moussou Gassama ak Habous Ndiaye ñoom ñi dinañ leen jugé pour ay infraction yu bari. infraction yi bokk na ci ak association des malfaiteurs maanaam àndi def ñaawteef ak daal dugal ci guuta dunduk li nga xam ne moo doomu adama muy mise en danger la vie d'autrui ak di jaay illégalement ay médicaments maanaam ay garab ak di exercer li nga xam ni moo di illégalement profession des pharmaciens maanaam di jëf di liggéey pharmacie ci lu jaarul yoon ak usurpation des fonctions maanaam jëfandikoo fonction boo xam ne daal du sa fonction maanaam jël liggéeyu jàmbur yu ni mel et d'administration de substances dangereuses pour la santé. L'ordre national des médecins nag des pharmaciens sax ñoom ñii di SOS ak consommateurs yi ñoom ñi nag ñoo constitué wu ko nekk li nga xam ne moo di partie civile bi ci boobu la mbir. les pharmaciens Yankhoba Koli ak Amina Diop ñoom ñi nag ñoo dénoncé woon yooyu la mbir ñoom ñi kon nañ leen diglu ci boobu la dossier comme ay témoins. ci kër yaay Ousmane Sonko daan nañuy yokk sécurité bi bu baax a baax. information yi nga xam ne l'Observateur daan na koy xam ne ay policiers yu bëree bëri daal daan nañu ñëw foofee ci kër googee ngir assurer protection wala renforcer sécurité ci kër googee nga xam ne moo di kër yaayu Ousmane Sonko ci guddi altine jàpp talaata ci la mbir moomee amee. ginnaaw ab incident boo xam ne ku yuyoo ci tur Ahmed Ndiaye di AH Ndiaye ab employé bu nekk ci société Ecotra daa doon ne dugg ci famille Ousmane Sonko ci Ziguinchor dimanche bi ñu génn moom mii nag jamono bi nga xam ne dafa màndi woon ci la duggee ci biir kër daal di saaga. ginnaaw ba nag mu daal fay indi ay mbir yu ni mel ba commencé sax di menacer waa kër ga fa nekkoon ak waajur Ousmane Sonko bu jigéen boobee ci jamono boobee nag ñaari garde rek ñoo nekkoon ca buntu ba waaye nag kon jamono ji ki nga xam ne moo di A Ndiaye ak xaritam bi nga xam moom lañu àndaloon daal na leen di jàpp daal ginnaaw bi nga xam ne moom mi sax wax na daal dafa nekkoon en état d'ivresse maanaam daal dafa màndi woon jaay jamono ji nekkoon daal na leen di jàpp li ñu toppee nag mooy mise en danger la vie d'autrui insulte en citoyen chargé d'une mission publique. L'Office central de répression du trafic illicite et stupéfiants OCRTIS jamono ji nag daan nañuy teg loxo ñaari nit yoo xam ni ay nationalité étrangère lañ ñu yoroon 77 kebas de kus ak 3 sachets supplémentaires de cette substance illicite. kus nag ab drogue la boo xam ni ñu ngi koy defaree daanaka yaxu nit ku faatu bokk na ci composition yooyee. opération bi nag mi ngi am le 31 janvier bi ñu génn. jamono bi nga xamee ni 12 heures daal dina jot ci ab patrouille boo xam ne ñu ngi ko doon amal agent yi nekk foofee ñu ko doon amal doon def li nga xam moo di contrôle ci lañ jàppee ñaari individu yooyee ñu yoroon ab moto ginnaaw nag fuy yi ñuy def daal ci lañ fekk ci ñoom boobu lépp drogue ci ginnaaw bi nag ci lañ leen di placé li nga xam ni moo di en garde à vue ci ñoolee jamono pour association des malfaiteurs trafic de stupéfiants jamono ji kon ñoom ñu ngi ci loxoy yoon. Sara Iyane Thiam daal dinañ indi yeneen information ci mbirum 316 milliards yi nga xam ni daal di woon nañ koy annoncé Ousmane Sonko daal di wax ni dañ koo torom bloqué te ki ko bloqué du kenn ku dul président bu bees bi nekk ci États-Unis di Donald Trump. selon ancien ministre bi nga xam ne moo nekkoon ministre microfinance waaye tamit jiite woon projet bi ñuy wax compact électricité. ci déclaration bi nga xam ne le premier ministre Ousmane Sonko daal na koy defoon ca Fass Touré nekk ci région bu Louga moom premier ministre bi daal doon na wax ni dafa bëgg ñu am réew moo xam ne réew moom indépendance lañu doon ci wàllum économique. daal di joxe ay exemple rawatina ci blocage bi nga xam ne ab aide financière la boo doon jógee ci États-Unis dugg ci réewum Sénégal toll ci 500 millions de dollars soit environ plus de 316 milliards de francs CFA. loolu yi nag daal Sara Iyane Thiam daan na ci indi ay leeral ca poste boo xam daan na koy def ci page Twitter am di X moom mii nag daal mi ngi interpellé ki nga xam ne moo di ambassadeur bu États-Unis bi nekk ci Sénégal moom mii nag indi na ci ay leeral yu bëree bëri mi ngi confirmé li Ousmane Sonko wax de waaye daal di indi ay chiffres yu gën a am solo sax ni comme ni ko Ousmane Sonko waxee. moom ancien ministre bi nga xam moo yoroon programme bi nga xam moo di compact électricité nga xam ne accord bi ak coopération boobu lañ ko signé woon ca décembre 2018 daal la wax ni ancien premier ministre Mahammed Boun Abdallah Dionne moom moo signé woon boobu lépp accord ba tey ginnaaw bi nga xam ne daal annonce yi nga xam ne defoon nañ ko ci jamono boobee nee na mi ngi toll ci ab total bu toll ci 330 milliards de francs CFA soit environ 600 millions de dollars moom mii ne daal mi ngi wax ni loolu 302 milliards de francs CFA yoo xam ni moo waroon a nekk 550 millions de francs CFA yoo xam ne États-Unis daf ko waroon joxe mu nekk ab contribution ak yeneen 27 millions yoo xam ni moo waroon nekk ab don ak yeneen 27 millions yoo xam ni yeneen 27 milliards yoo xam ni contribution supplémentaire lay doon waroon nekk 50 millions de dollars. gouvernement du Sénégal loolu lañ leen waroon a jox
moom it daal mi ngi wax ne ci programme boobu waroon na entrer en vigueur depuis septembre 2021 waaye nag moom nee na lu bari ci xaalis boobee di jëfandikoo nañ ko jamono jii de nee na lu bari ci xaalis boobee kon jamono ji jëfandikoo nañ ko ndax projet boobee sax mi ngi waroon a jeex ci atum 2026 maanaam mu nekk ab lii boo xam ne waroon na toll ci 5 ans mu waroon jeex ci atum 2026 kon moom mi nga xam ne moo di Zahra Iyane Thiam daal li muy xam ne mooy kon xaalis boobee li ëpp ci loolu jëfandikoo nañ ko Ousmane Sonko waxee daal dañoo perte toll ci 500 millions de dollars mu ne perte ñu lu mat loolu ndax lépp ci xaalis bi jëfandikoo nañ ko bu baax a baax loolu yi sax moo tax kon moom muy sàkku daal ki nga xam ni nag moo nekk l'ambassadeur des États-Unis ci réewum Sénégal mu daal di indi ay leeral ci boobu la mbir Cheikh Omar Diagne mi ngi jàppale Ousmane Sonko ci déclaration yi nga xam ne defoon na ko ci mbir moomee nee na daal ñun Sénégal réew mu mel ni Sénégal ki nga xam moo fi nekk ministre conseiller ak directeur des moyens généraux mu ni réew mu mel ni Sénégal daal am ay ressources humaines yu baax lool war nañoo développer te duñu xaar ci benn financement wu benn réew mun daal Sénégal réew mi nga xam dafa am ay cadres yu am solo lool am ay ressources am ay leaders révolutionnaires solo wuñu aide wala ak jàppale ci benn réew wala sax ci benn peuple mu ne bu Sénégal yi jugee daal liggéey rek lii des moom yàlla na leen jàppale loolu yi nga xam ne ci base Facebook ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd ak ñun ci réew bi ci chaîne bii di Rewmi Média TV di ñaan ngeen abonné suñu chaîne YouTube activé cloche notification